toogul Dakar mu dugg ci dëkk bi fu jigéen nekk mu fekk la fa ñëw am li nga xamante ni fu mu ñëw yëkkati na ko fa joxe leen ko ñii dañ leen koy jox ñu séddoo leblente ko seen biir ñii dañ leen di jox ñu def ci mutuelle ñii ñu jox leen ñu def ci leen mu ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Njaasaan indi fi li mu fi indi mu néew ak mu bari ci seen xel ak xalaat ak ni ngeen ubbeekoo ngeen ni duñ ko séddoo loolu yëpp nag réerul xalif général ndax réerul porte-parole bi toog ak taaw sëriñ bi nga xamante ni moo toog ñuy ñaanal xalif bi yàlla na fi yàgg te wér wax naa ni dëkk yu nekk dem nañ fa daal mais fii ñu toog tey ak dëkk bii ñu ñëw ak penc bi ñu nekk di fi doxal lii dal na suñu xel ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di delloo njukkal bu baax aussi madame le ministre Zahra Iyane Thiam comme je l'ai dit amul école buy génne ay ministre formé ko ministre li ci gën a wóor mooy terrain bi te moom bi mu ñëwee rek dafa xuus dem ci terrain bi donc terrain boobu mu dem xam na lan mooy nimmatu askan wi rawatina jigéen ñi mu doxal leen mais bi mu ñëwee ba Njaasaan li ngeen def dafa fort ndax comme li ma wax mënoon ngeen ko séddoo mais bi ngeen ñëwee da ngeen ñëw dajeeg suñu kenn ci ñun muy Moussa Tine ngeen waxtaan mu ni waa xelal leen ngeen décider ni da ngeen def formation may rafetlu bu baax kàddu yi nga xamante ni ma sœur madame Thiam Oumy Sankhare wax na ko fi te mu nekk ay kàddu yu dëggu li ngeen am jàmbaar ngeen mi ngeen li ngeen am yombul mooy ministre ñëw jàppale leen agence ñëw taxaw leen ci wàllu formation loolu dama wax ni du seen mérite jàmbaar ngeen mais dañu gëm ni barke borom dëkk bi moo leen wuy si ci loolu kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ni li ngeen def li tax mu am solo mooy dañ ni nit li koy gën a mën a wéral mooy li muy lekk jóge ci fi mu nekk parce que tey xam nga lii yéen a ngi koy defar da ngeen koy jaay mën ngeen ko mais bala ngeen koy jaay da ngeen naan mais ñun lii ñuy defar nii na fekk ni baax gi mu mucc ayib ba ku ko lekk wala ku ko jëfandikoo doo am dara lu la naqari ci sa wàllu wér-gu-yaram ngeen bu dee lu war a saf la mu war a saf bañ a saf ba ëpp bu dee lu ñuy lekk la ngeen fexe mu set mu sell donc loolu ne serait-ce que ci wàllu wér-gu-yaram beneen élément bi may wax ni nit dañuy wax ni nit du chômer parce que chômage ñett a koy indi ku toog ni la defuma dara ñett la soit dafa jàngul dara ku jàngul benn métier moom munoo def dara da ngay toog doo def dara doo amoo métier nga jàng métier bi nga xamante ni mokkaloo ko doo mën a dem munoo cee am liggéey nga jàng métier bi nga xamante ni da nga ko jàng mais fi nga nekk kenn soxlawu ko loolu tamit noo def chômer munoo am xëy te yéen li ngeen jàng macha allah ni seen formatrice waxee madame Mbaye ma koy saluer di wax ni moom c'est une combattante ci taxawaayam mën ngeen ko mokkal ngeen ko am na njëriñ te nit ñi soxla nañ ko. képp kuy liggéey te nga soxla ay jumtukaay nga soxla cadre boo xamante ne dina la permettre nga évoluer képp koo xam ne tamit defuloo dara ñu jéem la encadrer créer le cadre boo xamante ne autour de la promotion de l'économie sociale et solidaire mu permettre la nga am benn initiative économique bu lay permettre nga répondre say problèmes wala say ambitions économiques wala sociaux. ci kaw loolu ñu gis ni groupement de femmes bi nga xamante ne mooy GIE takku liggéey bu waa kër Mame Bou Kounta def nañ liggéey bu am solo ndax comme niñ ko waxee ñun li ñu taxoon jóg mooy promotion de l'économie sociale et solidaire ndax bu ñu waxee ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire ñu ci bëri microfinance bi la ñuy jàpp ndax microfinance ku wax microfinance da nga naan financement mais liñ ci toftal luy économie sociale et solidaire mu nekk benn nouveau modèle d'entrepreneuriat autour des groupements autour de la solidarité autour de la mise en commun des efforts pour atteindre des objectifs yaakaar naa ne ñun loolu lañ bëggoon initier te waa kër Bou Kounta à travers le GIE des femmes defal nañ ñun ci une très belle illustration ma leen di encourager ndax ñun loolu lañ ci doon put ubbi buntu bi nga xamante ne xëy na moom moo indi yeneen initiative comme
ANAMO wala chambre de commerce bu mun ñëw jàpp ci liggéey bi. ñu encourager tamit femmes yi ne leen lii premier pas la ndax ba ñuy ñëw accompagnement leen defoon xool ñaax leen ngeen organiser wu ñaax leen ngeen identifier seen cœur de métier ñaax leen ngeen valoriser seen potentialité yi ngeen am ngeen organiser wu defar benn liggéey bi nga xamante ne moom ngeen di mën a prouver mu nekk identité Ndiassane. ngi rafetlu teewaay bi képp ku fi teew ñu ngi lay sant di la gërëm ndax jigéen ñi teew si nañu autorité teew si nañu di sant nag ministre bi nga xamante ne Zahra Iyane Thiam moom moo ñu jàppale ñun jigéen ñi Ndiassane ci développement ba lii lépp mun a am ñu ngi koy sant di ko ñaanal di sant madame Ndiaye mi mu yabal mu ñëw teewal si ko fii ñu ngi koy sant moom it di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxoom di sant président de la République xam ni lépp moom la ndax moo yebal Zahra Iyane Thiam mu ñëw siyaar si sëriñ bi ba mu ñëwee ne jigéen ñi Ndiassane la soxla war a am lu mu saafanteeg ñoom jàppale ñu ba lii lépp mun a am ñu ngi koy sant di ko ñaanal di sant soxna Lalla mi nga xamante ne moo Moussa Tine ñooñu jàppale ci formation bi ak soxna Awa ba lii lépp mun a am ñu ngi leen di sant di leen ñaanal di siyaar suñu xalifa yi fi toog ñoom laa waroon a jiital sax Pa Abdourahmane Kunta ma ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yàggal taxawaayam ndax ñoom ñëpp jàppale nañu góor ak jigéen mag ak ndaw di sant Abdou Khadir Kunta delluwaat nañ di santaat soxna Lalla Diop bu baax ndax soxna Lalla jàppale nañu xam na ni si dëkk bi la dëkk doomu dëkk bi la jàppale na jigéeni Ndiassane di sant Moussa Tine mi nga xam ni moom tamit ñëw na jàpp ak ñun ci formation bi di sant ci Maodo Malick mi nga xam ni moom ñëw na tey jii pour jàppale jigéeni Ndiassane ñun nag jox nañ ko suñu loxo tàllal ko suñu loxo pour mu jàppale ñu ci li nga xamante ne mën na koo jàppalee jigéen ñi ndax ñun ku ñu jàppale rek ñu liggéey la ñu bëgg. ndax bu ñu def woon forum international kon tey duma xamanteeg Lalla ëppoon na 1000 femmes waaye yàllaa ma booleeg Lalla kon Lalla jërëjëf di sant ñi ma doon formé ñëpp di sant kenn si man muy Moussa Tine mi nga xam ne ANAMO moo ko yóbbu indi si ñun ba mu nekk leen technicien bi di ànd ak man may formé di sant nag Maodo Malick May mi nga xam ne ñoo bokk Thiès di suñu càmmiñ di suñu lépp di sant tamit sama ñaari consultant yoo xamee ne ñi ngi fi te Oumy Thiam Sankhare mii taxawoon na di madame Sankhare moo ma boole ñu muy waa ADPME bu Thiès kon tey macha allah liñ fi boole yëpp su ngeen ko tàttaanee mooy développement kon entreprise yëpp ñëw nañ fi ndax vraiment ministre bu fekkoon ne ñëwoon na Ndiassane jafu leen financement kon du ngeen ma xam duma leen xam ndax mosu leen a dugg ci développement mosu leen am formation kon lii ma gàddu yàlla ma dimbali ak ay ñaanu waajur ak nangu bale naa sax buntu kër defe naa Thiès boo taxee na awa ba may commencé en 76 ba 2004 ma démissionné c'est avec les Allemands et les Soninké kon man yàlla moo ma jox xam-xam bi ak nangu nag dégg yu ma jàppale ni ko Oumy Thiam waxee ndax formation da di loo xam ne dafa diis koo xës ba jox xam-xam mënatoo koo dindi te macha allah nangu ngeen ko waa dëkk bi kenn mus see dugg ci développement musul am Ndiassane kon tey bu fi Zahra ñëwee ba may leen financement tey bu ngeen ko séddee woon tey du ngeen gis Maodo Malick Mbaye